maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ni Mbàkke mu ngi xeeñ lu neex waaye dina xumbute daggan Macky Sall dina xam ni c'est la première fois ci biir Sénégal un président mu am opposition boo xamante ne bu dëgër am taxawaay ñeme am xam-xam ba pare am ossature li nga xamante ne mooy la révolution su ma waxee la révolution nag la révolution ne doit pas mourir. La révolution, elle ne doit pas mourir. Et la révolution, il faut la protéger. Lu tax ma wax ni la révolution, il faut la protéger, elle ne doit pas mourir. La révolution, boo ko tàmbalee mu ngi jóge ci ñi nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. La révolution, c'est Ousmane Sonko. Il ne doit pas mourir. dañu war a protéger de telle sorte Ousmane Sonko ba dara bu mu ko laal waaye sama askan la révolution c'est aussi les combattants ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi te ñoom ñooy soldats yi ñooñu tamit dañ leen a war a protéger ba ñoom tamit dara du leen laal ba duñu dee pour ñu mun a xeex ak Macky Sall c'est très sérieux et c'est très important mooy la jeunesse filles et hommes mooy les vieux femmes et hommes mooy les enfants kenn ku nekk fi nga nekk mooy les acteurs mooy les musiciens mooy les artistes ñoom ñëpp c'est ça la révolution sama askan sama réew waaye Sénégal la révolution c'est aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee la diaspora représente les 4 poteaux du Sénégal qui tient le toit de la maison. Diaspora yi mooy ñeenti pilon yi nga xamante ne poteau yi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp li nga xamante ne mooy kër gi li nekk ci kaw mooy toiture bi la diaspora c'est les 4 poteaux qui tient la toiture de la révolution li tax ma ñëw foofu dafa am lu importance parce que la diaspora sama askan sama réew bu ñu xamoon ñoom dégâts bi ñu nekk di def ci gouvernement Sénégal la diaspora bu ñu xamoon apport bi ñu andil Pastef bi ñu andil Sénégal xeex bi nga xamante ne teg nañ ko ci ndodd gouvernement Sénégal la diaspora sur le plan financier la diaspora sur le plan communication la diaspora sur le plan réflexion et la diaspora sur le plan perspective dans le futur lu ñuy andi ci xalaat diaspora bi ci lu ñuy andi ci xaalis lu ñuy andi ci ay plan pour xeex ak Macky Sall waaye tamit diaspora bi lu muy andi ci wax ci communiquer pour askanu Sénégal mën a xam fan la ñu toll ak adduna bi fan la toll la diaspora bu xamoon loolu la diaspora du jaay boppam parce que c'est l'ossature c'est la branche principale c'est la racine principale c'est les 4 poteaux qui prennent notre maison la diaspora tey bu ma ñëwee di dugg ci la diaspora di wax lu mel noonu parce que yaakaar lañu ñun diaspora bi ab réew la ñu yor boo xamante ne fu mu toll nii dafa désespéré waaye lu ko jox espoir pour mu mun a dund bisu tey mooy la diaspora ci lu ñuy andi ci xam-xam ci xeex ci xaalis ci jom ak ci fulla waaye tamit ci liggéey ci bëgg ba nga xamante ne bëgg nañ ko suñu réew muy Sénégal jàppante lëkkaloo bi nga xamante ne lëkkaloo nañ ko fas yéene suñu réew changé loolu yëpp ci diaspora bi lay jóge kon bu ñu xamee valeur bu toll noonu diaspora bi warta dem di jaayi boppam parce que diaspora bi moom mooy la révolution dafa nekk benn pàcc bu rëy ci biir révolution bi dëgg la révolution bi Ousmane Sonko la dëgg la révolution bi c'est les combattants waaye la plus grande partie de la révolution c'est la diaspora bu diaspora bi nasaxee lépp nasax su xaalis amatul du ñu mën a def dara su ay pexe amatul du ñu mën a def dara te la diaspora bokk na ci liy contribuer ci ay pexe ci ay plan ci ay moytu leen ci ay xaalis kon bu ñu jaayi la révolution su ma waxee bu ñu jaayi la révolution lan moo tax ma wax ko
mooy jàpp bi nga xamante ne jàpp nañu ku mel ni Hannibal Djim. Hannibal Djim nekkut nit koo xamante ne dafay tooñ, nekkut tamit nit koo xamante ne dafay wax ni Aryabasit du wax ci ay médias. Hannibal Djim nekkul quelqu'un koo xamante ne dafay communiquer ci biir Pastef. Hannibal Djim nekkul koo xamante ne dafay saaga. Hannibal Djim nekkul koo xamante ne waa Pastef xam nañ ko, kenn xamu ko Pastef. waaye Hannibal Djim dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee les vrais axes central de Pastef. bokk na si ñi nga xamante ne ñoom ñooy doxal Pastef ci biir lu tubaab bi di waxee dans l'ombre, ñi nga xamante ne doo leen gis, ci ñooñu la bokk, les combattants de l'ombre, ñi nga xamante ne lépp loo xamante ne Pastef soxla na ko ci mbirum xaalis, Hannibal Djim da ciy dugal loxoom. dama xam Hannibal Djim ci dugal xaalis ci biir Pastef. ma dellu si di seet kan mooy Hannibal Djim, ma dégg ko mu jox benn cagnotte boo xamante ne Guy Marius Sagna la ko jox. nee ne pour une semaine la soxla cagnotte boobu. une semaine sénégalais yi wàccee xaalis ci 11 millions ak diaspora bi ak biir Sénégal jox ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna ne ko reconnaître nañu, gëm nañu sa liggéey bi ngay liggéey biir Sénégal, nu mu rafetee ak nu mu noble, ñu ngi lay jox 11 millions de francs CFA boo xamante ne ci ginnaaw ay bind Hannibal Djim la jóge dalal ko sénégalais yi dugal ci xaalis. Guy Marius am 11 millions de francs CFA mu jënd ko oto ci benn semaine. loolu liggéey Hannibal Djim la. ñu dellu si ñuy wax ni ki nga xamante ne mooy imam Alioune Badara Ndaw mi ci Kaolack mu feebar nekk hôpital, Hannibal Djim bind ay bind dugal ko ci internet bi, askanu Sénégal ak diaspora bi ñu wàccee 25 millions pour yóbbu imam Alioune Ndaw mu dem fi nga xamante ne moom mooy Europe dem faju ji. yàlla def xaalis bi ñëw na, waaye imam Alioune Ndaw yàlla bàyyiwu ko fi. loolu liggéeyu Hannibal Djim la. kooku nag loolu moo tax gouvernement bi xam ni Hannibal Djim bokk na si ñiy andi xaalis ci biir Pastef. loolu rek lañ ko singalee ba Hannibal Djim jóge Canada ñëw Sénégal, ñu fekk ko këram dem jàpp ko, ndaxte deful dara lu dul damay jàppale waa Pastef, dama bokk ci ñiy andi xaalis di ko dugal ci Pastef ba nga xamante ne Pastef dina mën a am xaalis. loolu dong moo tax ñu jàpp Hannibal Djim. kon dama leen bëgg a wax ni Hannibal Djim fait partie de la révolution. C'est l'axe central de la révolution. La révolution ne doit pas mourir. La révolution ne doit pas mourir. Il faut pas que ñu toog fii en Europe ñu ñuy wax ni da ngeen di toog Europe di wax, da ngeen di toog Amérique di wax, ñibbisi leen fii boo leen nekkee ay góor, boo leen bëggee xeex ñibbisi leen fii ci biir Sénégal ñëw leen xeex. ngeen dégg waxu ndaxa sa xandang yooyu ngeen di dem foofu. déedéet soo leen demee foofu di ngeen jaay xeex bi, boo leen demee foofu di ngeen rey la révolution, parce que yéenay révolution bi. yéen diaspora bi yéenay révolution bi. yéen diaspora bi yéen a yor plan bi nga xamante ne moom la ñu war a tabaxee Sénégal. kon bu leen jaay seen bopp, boo leen jaayee seen bopp dem jox ko Macky Sall day yomb. Macky Sall bu ñu soxlaa na xeex pour jël suñu, parce que ñun dañoo nekk loo xamante ne lu am valeur ci kanamu Macky Sall. bu ci jàppee benn dafay mel ni or ak diamant la jàpp. déggu leen ma de, kenn ku nekk si ñun ku ci Macky Sall jàpp benn dafay mel ni or ci moom, ci kenn kooku mu jàpp. kon bu leen ko may loolu. xool leen bi mu jàppee Assane Diouf ba tey loolu mënta rees ci waa APR, mënta rees ci gouvernement APR, parce que ñu ngi koy ndamoo ba léegi. léegi Hannibal Djim mayati na leen beneen poñ boo xamante ne moom lañ ko jàppee, l'axe central financier de Pastef. liggéeykatu xaalisu Pastef moo dem joxe boppam. moo tax kenn ku nekk si ñun na nga sóoraale, bul xeeb sa bopp, bul yaakaar ni bu ma demee duñ ma def dara, bul yaakaar ni xamuñu ma. bu ñu xamee Hannibal Djim xamal ni kenn ku nekk si ñun xam nañ la, te loolu man Aryabasit xam naa ko bu yàgg. kon boog lépp loo xamante ne mu ngi xew man dama koy topp comme épisode par épisode, comme nañu daan toppee ay épisode Dallas.
ay épisode dynastie ku dégg ma wax loolu dina xam ni ah kii yàgg na ci suuf si tuuti parce que ñu amoon 50 ans bref dañu dellu ci sujet bi mooy xam nga Ousmane Sonko dafa laajoon démonstration de la force mu sàkk ko ci askan bi ne leen dama bëgg su mu leen wooyee ngeen wuy si ma parce que boo leen ma wuysee loolu mooy won nguur gi ni ñun am nañu doole waaye bu mu leen wooyee benn nit ñëw ñaari nit ñëw loolu daf ñuy néewal doole te ñun yenn ñu war a jàppale pour ñu ñun ñu mën leen a jàppale bi ko Ousmane Sonko waxee mu dem Kër Massar mu nekkoon une démonstration de force wone sa doole la def démonstration de force waaye démonstration de force boobu gis ngeen bi mu amee ba noppi catastrophe yi am ci biir réew mi mooy gouvernement boo xamante ne dafa désemparé dafa paniqué xamul fu mu toll fu ñu toll nii tey gouvernement bi dafa paniqué parce que dafa doon jéem a tamit démontrer force am pour won askanu Sénégal ni ñoom boobu ba léegi am nañu force ñu daal di won Sénégal ni njëkkeen ñoom seen biir amatuñu benn doole dañoo découvrir ils se sont fait découvrir dem nañu di essayer wone seen doole léegi won nañu Sénégal ni ñoom amuñu doole sama réew sama askan Ousmane Sonko génn hier par hasard di dem Parcelles di nuyu ji Jamil Sané maire de Parcelles bëgg Jamil Sané fruit yi nga xamante ne mu ngi am Casamance nga xamante ne day ñor ba wodd ci suuf muy madd muy mango muy lingom muy orange lépp dafay mujjee nëpp te duñ ko mën a andi pour jox ko sénégalais yi mën cee xéewal Ousmane Sonko dem pour gis Jamil pour wax ko ni fruit yooyu jigéenu Casamance yi mën nañ ko andi Dakar intermédiaire maire bi jigéen ko ñu dimbali leen transport bi mu yomb bu ko defee am na muy demee yow tamit maire de Parcelles nga xool ni ñuy def ba nga xamante ne produit yi dinañu egg ci marché Parcelles boo munee élargir yeneen marché ci biir Parcelles ñu leen di évacuer suñu produit Casamance bu ko defee mu am benn jumelage bu am doole xale yi ak mag yi ak askan bi ñëpp di ci xéwalu ci ñam bi nga xamante ne moo nekk ci Casamance te mu nekk di nëpp ci àll loolu moo andi woon démb waaye ba mu génnee di ñibbi loolooy surprise bi defe naa ne dama war a ñëwaat ci beneen audio parce que bugguma mu gudd léegi nag ginnaaw surprise de force boobu nga xamante ne am nañ ko démb muy kër Parcelles Assainies ñoo ngi jëm ci li nga xamante ne une confirmation mooy lan daanaat la deuxième fois su ma la daanee troisième fois xamal ni maa la man loolu la ñu tuddee confirmation fii ñun daan nañ leen Kër Massar daan leen Parcelles Assainies dañuy dem léegi pour daan leen ak jël boo xamante ne boo koy daan da nga ciy boole waane da nga ciy boole technique cette fois-ci dañ leen di won ni ñun dañoo mën a bëre bu dee football la dañ leen di won ni ñun dañoo mën football comprendre te niñ leen di daanee ak nuñ leen war a daanee manière la ak technique ak mbooloo ak waane ci biir ak waane boo xamante ne ñun ñoo ko yor foofu la ñu jëm ci fi nga xamante ne mooy Mbàkke fa ñu jëm noonu kon démonstration de force boo xamante ne déjà atmosphère bi situation bi li mu woneegum fu mu toll nii mooy Mbàkke du xaj Mbàkke du xaj kon loolu yëpp boo ko boolee da ngay gis ni après confirmation man sama bopp dama commencé di sentir ni soxlootuma négociation soxlootuma intermédiaire ak Macky Sall man laa waxuma Ousmane Sonko mais man fi ma toll xam naa ni Ousmane Sonko weesu na foofu dama gis ni démb Parcelles bi ma xoolee Parcelles si la gëm ni soxlootuñu ay négociation soxlootuñu ay médiation ay nit di dem di négocier Macky Sall bàyyil déedéet soxlootuñu loolu su ma waxee soxlootuñu loolu nit ñi dañuy yaakaar ni dama yaakaar ne dañuy dem di xeex ak Macky Sall déedéet xeexatuñu ak Macky Sall au fait Macky Sall ci boppam moom mooy renoncer xeex bi Macky Sall ci boppam moom mooy fomm xeex bi tey déjà signe yooyu am nañu ni Macky Sall mu ngi fomm xeex bi parce que 42 milliards yooyu ngeen di dégg ñuy wax affaire 42 milliards naan la justice jël na dossier bi
di ko jéem a yóbbu procureur mu ngi yëkkati dossier boobu 42 milliards du moins 1000 milliards yi ñu defoon ci Covid 19 yi ñu ngi koy yëkkati pour mun a juger gars yi loolu effet démonstration de force Ousmane Sonko la ni ko France amee effet si ñoom ba ñu yëngatu wane ni dañuy bàyyi Macky Sall noonu la justice di yëngatoo tamit di wane ni ñun dinañu def suñu liggéey ñun duñu ay seytaane ñun faruñu ci Macky Sall yooyu ay effet la malgré justice boobu dañuy taxaw di ko xool parce que xam nañ ni li muy waaj a def du ko def parce que mësul ko def da ciy jéem mais ñoom ñëpp on va les obliger à abandonner Macky Sall ñoom ñëpp ils vont abandonner Macky Sall naka lañ leen di obliger ñu abandonner seen Macky Sall par notre mobilisation dañuy yëg ci seen yaram ni nguur gi jeex na comme ñun nu ñu yëgee suñu yaram ni nguur gi jeex na am nañu doole ñoom noonu la ñuy yëgee seen yaram ni nguur gi jeex na woyaa yooyu ñun dee nañu ñun ñu nekkoon ci côté Macky Sall di def yëfu bandi moo tax it suñu doole bii ñu sentir ñun dañu laajatul négociation nañu dem la confirmation à fi nga xamante ne Mbacké bu ñu jógee ci Mbacké lu mu bax ñu ñeer ko lu mu baxul ñu ñeer ko déggu leen ma de lu mu bax ñu ñeer ko lu mu baxul ñu ñeer ko loolu mooy lan su ñëwee ñu attaqué ko bu ñëwul ñu attaqué ko Macky Sall bu tooñee ñu tooñ ko bu tooñul ñun ñu tooñ ko parce que ñoo ko ëpp doole dañ ko sentir te dañ ko gëm dañ ko gis fa mu toll nii dañ ko sentir dañ ko gëm dañ koy teggi ci pouvoir bi teg ne la jël pouvoir bi doxal sama askan sama réew Sénégal lii laa amoon ci wax li nga xamante ne mooy jénn Ousmane Sonko bi nga xamante ne jénn na ko démb